salaamaaleykum suma gars yi comme d'habitude ni ko defee ñu ngi waat ci beneen planète ñu ngi ci beneen univers ñu def voyage bu ndaw li sabab voyage bi nag mooy ne que dafa am kilifa mag boo xamante ne nii moom la ñu wax kilifa la nekk on est en plein wutu kilifa gi xam naa ne yàqamti ngeen xam ki mu doon mais su mu leen waxee ki nga xamante ne mooy El Hadj Fallou Mbacké Mame Fallou xel yi war na dem ci sori rawatina nag ñu jublu ci li nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. On est en Espagne, bienvenue en Espagne, en route. Chers dans le suma gars yi de retour après des heures yi nga xamante ne daw nañ ko ñu ngi yegg nañ fi nga xamante ne ni moom mooy ci port bi bu ngeen xoolee port bi xam ne c'est une belle structure fii port bi ngeen di gis nii fii la ñu teew ki nga xamante ne mooy suñu gan maa leen ko doon wax sànq muy sëñ Abo bu sëñ Pape moom mooy actuel xalif bu sëñ Pape sëñ Abo moom lañ jël si tey fii ci port bi parce que tam sëñ bi buy voyage buy def tournée dafay taamu di voyage par par loolu moo tax tey ñu ñëw teg si ko nga xamante ne moom mooy port bi sëñ Abo moom sëñ Fallou ñu xalif actuel bi nga xamante ne moom mooy xalif Mame Fallou Mbacké kon sëñ Abo moom la ñuy jël si tey ñu ngi di Espagne buñ fi jógee dinañu ànd ak moom ci yeneen tournée parce que fu mu nekk nii tournée européenne lay def. fépp foo xamante ni murit nga fa rek di daan doole nekk bitim réew rek xam na ni suñu Abo bu suñ fan dina leen gànnaar si incha allah rabbi ku ñu gisul nag bul mel xamal ne temps bee day xat waaye duñu fexe ci moom matal lépp ba képp koo xamante ne ni yaa ngi bitim rek di daan si doole fekk si la fi nga nekk nga mën a siyaar si li nga xamante moom mooy suñu Abo muy xale bi nga xamante ne moom mooy xale suñ fan. kon suma gars yi nu ngeen ko gisee nii yegg si nañ fi nga xamante ne moom mooy port bi comme ni nga ko waxee sànq dañuy taataan quelques cadres rek suñu baay yi nga xamante ne ñoo fi nekk ndeysaan teewal fii li nga xamante ne mooy la communauté sénégalaise bi nekk Espagne rawatina nekk bu ñu waxee Akhlou Mouride rek ñun suñuy la ñuy roy ndax liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey bu rafet ñu ngi koy liggéey ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ki nga xamante ne moom tey ñu ngi si Espagne ñu ngi ci port bi war a teertu ndaanaan war a teertu gan bu mag war a teertu gan bu rëy dama lay bàyyi nga wax ñu kan mooy gan ak lan moo war a teertu bi tey taalibe yi nga ci biir nag dama jël sama papier rek en attendant ma ñamal la tuuti rek ci li nga xamante ne mooy teertu bi nga xamante ni ñu ngi koy teertu sëñ bi laataa mooy mbooloo mi di sant yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa bu ñu mënee fekkee bés bi ñu ngi fekkoog suñu jëwriñ suñu xarit muy Baye Moussa jëwriñ Baye Moussa waaw ñu ngi fekkoog suñu xarit jëwriñ Moussa Mbaye lii nag moom boo gisee lu ko waral tey waa dëkk bi dañoo am ndam lu rëy dañoo war a sant yàlla ndax gan gi ñu am kenn amu ko Sëriñ Fallou moo fi ñëw mu tombeek première safar kon loolu sant yàlla la kon nag ñun waa dëkk bi ñu am mbégte ak importante di teeru sëñ bi ñuy teeru nag mooy sëñ Fallou ñuy teeru mooy maam Cheikh Ibra Fall kon nag kàddu yooyu rek laa ci doon tàbbal di jaajëfal daayira ni saawu Saara ci njiital sëñ Dame Xariloo man mi nga xamante ni moom moo jiite liggéey bi waaw kon nag damay bàyyi sama jëwriñ Baye Moussa mu tàmbal ci ay kàddu waaw bismillah Baye Moussa waaw sëñ Fall ñun dañuy sant rek sant daal sëñ Tuubaa tey ne nga dafa sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar dafa tombe tey la suba la benn fanu safar sëñ Abo da ci ñëw kon donc ñun sant lépp ak cant la ndax sant ñu taweetu ñun 99 la fàttali moom la ñu jëkk a fekk Carnet boobu kër Fall loolu lañ ko fekk Carnet maag benn taalibe bu naan mbéng mooy ñu jële ko kon boog tey bu ñu ñëwee mbooloo mi toll nii ñun dañuy sant yàlla bu baax a baax sant rek la ñuy def wax tax tawfeex la xaysir la yàlla na ci daje ñu gërëm a sëñ Tuubaa sant rek daal jaajëf jëriñ Fallou Kébé ngi nii waaw sant yàlla jëriñ da waaw Fallou Kébé ndax li tax ñuy sant yàlla mooy dafa waroon ñun taalibe bu nekk nga dagg billet dem Touba siyaare ci parce que moo fi sëñ Fallou ak sëñ Fallou bi mu toogee bi mu toogee def na ràgg mot jubo mukk kon nag bu ndemee ba xalifaam di fi ñëw te réew mi bëri nay jafe-jafe bëri nay jafe-jafe foo tourné ñu jàpp la fooy jaay loo teg ñu yóbbu kon sëñ Fallou mi nga xam ne nag moo jubek sama borom ba lu mu wax yàlla def ko te xalifaam di fi ñëw loolu ak sant yàlla la te am nañ ci yaakaar bu soobee sëriñ Fallou lépp jafe-jafe boo xam ne nii am na ko fi am na fii taalibe yi am ko fi yaakaar naa ne bu sëñ bi ñëwee lépp dana faju ñu am addiya ak dépasse ci dërëjee sëriñ Fallou jërëjëf
mu ngi noonu suma gars comme ni leen ko waxee di ngeen gis noonu mooy suñu papa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teewal daayira bi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teewal ak lu murit ak lu Baye Fall tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Espagne ñu ngi di ci koor bi boobu léegi di xaar ki nga xamante ni muy sëñ Abo bu sëñ Fallou moom la ñu jël si tey gis ngeen tey dëkk bi yëpp fees na tell nongo yéegi nii fu mu nekk nii taalibe yi fépp lañ jógee fépp la ñu jógee ñëw teex ci ki nga xamante ni moom mooy sëñ Abo bu sëñ Fall fu mu nekk nii ki nga ni gis nii mooy suñu papa moom mooy kilifa daayira moom mooy jëwriñ moom moo fi teewal ki nga xamante ne ni moom mooy ak murit liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey fii ci bitim réew rawatina bi nga xamante ni mooy Espagne ñu taatal kàddu taalibe yi nga xamante ne ñoo fi ñëw teex ki nga xamante ni mooy sëñ Abo mu sëñ Fallou ak xaalis bu sëñ Fallou ki nga xamante ne moom mooy koor bi comme ni gis ni rek grand yow moom yow doo la wax dara sax sànni ci kàddu ba pare après ñu waxtaan. waaw bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen di siyaare koy ñaanal sëriñ Mountakha noonu lañ koy ñaanal sëriñ Abdou Khadre Fall yàlla yàlla ba suñu kanam te wéral amiin yaa di teeru suñu sëriñ di teeru Cheikh Mouhamadul Fadilou Mbacke di teeru sëriñ Abo Mbacke Baraka di ko ñaanal ak lan wa sax lan mu ñëw ak jàmm ak salaam fekk ñu si jàmm ñu ak si jàmm di ñaan yàlla ak yonent bi sëñ Touba yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex di ko teeru si bis bu tedd bi war a ak siyaar boo xam ne moom lañ war a amal fii ñooy fii si koor bi mboolem taalibe ñëpp a ngi fi fi ngeen xalaat rek ñu ngi fii si koor bi ñuy teeru sëñ Abo Mbacke Baraka war yàlla ak jàmm salaam di siyaare itam di ñaanal suñu rax ji di Lamine yàlla guddal fanam ndax liggéey sëñ Touba lu am solo kon yàlla na yàlla defal tawfeex suñu gan gi sëñ Abo Baraka mu ñëw si jàmm fekk ñu si jàmm si barke Cheikhul Khadim di siyaare ñëpp nag sëñ Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg te amiin yaa rabbi jërëjëf sëñ Lamine jërëjëf mi ngi noonu sama gars yi ba léegi papa dañ ne bàyyi sànni kàddu rek mu wax ñu lan moo waxal teewaay bi ak teew teewaay bi de mooy ñëw ngi teeru sëriñ Abo moom Seexuna Amadu Fadil moom Xaadim Rasul am mbégte lool nag mu mel ne ñun dañu am lu jafe sax ndax kenn ku nekk xam na ne weeru safar bi mu ngi nuyoo ba fas yéene teeru Amadou sëriñ Abo kon loolu lépp nga ne teewaay bi daal mooy teeru suñu kili parce que yéene siyaare fas yéene taatan ay xewat waaw ñu ànd nag ak sëñ Fallou Lo ñi nga xam ne kenn la ci sëñ nekk nii ak sëñ Baye Moussa macha allah teeru bi daal mooy teeru suñu Abo jërëjëf ba léegi ñu waxtaan ak taalibe yi nee naa leen dëkk bi nekk nii foo sànni mbàkk mu tàkk koor bi fu mu nekk nii fees na dell moo dugg ci biir wala leen mbooloo bi nekk ci biir ngeen xam ni gan la ñu am ndax kilifa bu mot kilifa la ñu am kilifa bu fees dell ci place am la ñu am tonn baayam muy Mame Fallou suñu Abo Ka moom la ñu teextu fii ci koor bi ba léegi ñu waxtaan ak mbokk Baye Fall yi Baye Fall ñu ngi siyaar wax nañ lay doon lay jaar. tey lan moo waral teewaay bi fii ak teextu bi ak kan ngeen war a teextu ak kooku ku mu doon ci yéen waaw teewaay bi de sëñ Touba Cheikh Rafal fi ñëw ñu sëñ Abo di leer sëñ Fallou Mbacke bokk ak moom lépp moom miy Baye Fall di Baye Mbacke ñu gëm sëñ Fallou lool te wóolu ko gëm sëñ Touba gëm Cheikh Rafal sëñ Abo bokk si ñaar bokk si Mbacke bokk ñu Fall est-ce que tey mu ñëw ko ngir jëmmam ji. kon gars yi ni ngeen ko gisee nii yow Baye Fall yéen ko dafa mel ni sëñ bi yegg si na moo waral waax ñu dugg ci biir xool sëñ bi dafa mel ni sëñ bi yegg si na Baye Fall yéegi yëngale tey suma gars yi maa leen wóolu de suma gars yi ñu ngi ci wax war a teg kii moom sëñ Abo bu sëñ Fallou en attendant am sëñ bi ñu génn ñu teel ko suñu mën a tey ñu ñëw bato la jëg xam naa ni géej geeg ni mu mel xam naa moom lay bëgg di xoolaale xam nga ñoom ñun bu ñu tourné avion vol dañuy jël waaye tey moom dañ ko jël bati ci ndigalam moo ko teex nga xamante moom mooy po ci kanam tuuti rek gars yi ñu léegi waxtaan beeg bokk waxtaan bi en attendant suñ bi liggéey na asalaamaaleykum